lañuy dem ndaxte Ndiaye barki dem annoncé nga fi ci jàmme am waajoo xam ni dafa jam paaka jabaram ba mu faatu. Moustapha Sall moo jam Mboose Thiam. waaw moo Mboose Sall ba jam Mboose Thiam. histoire bi ni mu demee. problème ba fa mu tàmbalee. ba fa mu yem. ba waa ji dafa dawoon. jàppee nañ ko Ndar. xool sa téléphone. waajaa ngi foofu. jox ñu léegi déglul kii di wax ni mooy grand frère Moustapha Sall mooy grand frère am bitim réew la nekk moo doon régler problème bi déglu ko. waaw moom Mamadou Moustapha Sall man Amath Sall laa tudd. Tafa moom moo topp ci man maa nàmp jox ko mu nàmp waaw ñu ngi dëkk Saara Kaolack ay côté la 5 yooyu ci la ku mu doon liggéeyal ku ñu wax Lamine Sène mu nekk Sam Musique bu Kaolack lay liggéey ne Sam Musique la kii bi nekk moom la doon liggéeyal léegi nag bi waa ji mu ne la ko yoreel 600,000. bi mu ko yorelee 600,000 yooyu xaw ma dem Casamance la demoon xaw ma ñëw dem Touba sama yaay bi mu ñibbisee nag dem kër jabaram ci la jabar ji woo Lamine Sène na ko Tafa mu ngi ci kër gi. bu ko defee Lamine Sène yebal fa ay rakam xaw ma ay xaritam ñu jàpp booy bi ci kër ndaw si fekk ko ci buntu kër gi jàpp ko fekk ndaw si moo yollee ko dem woo Lamine Sène na leen waa ji mu ngi ci kër gi. bi mu ko jëlee noonu nag Lamine Sène ñëw fekk ko fa. ak ay xaritam ñi jàpp ko yeew ko xam nga yóbbu ko seen kër di ko dóor di ko fanaane dóor takk ko laxab gémmiñ gi di ko dóor ba bët seet ci lañ ko soog a jëlee yóbbu ko police bi ñu demee police ci la ma benn police bu nekk foofu ci central bi woo ma ne ma sa booy bi dafa am problème fii ma ne ko problème lan la mu ne ma problème 600,000 ma ne ko bu dee 600,000 rek amul problème ne kon woo jox ma Lamine Sène ma wax ak moom ma ne ko léegi yow sa xaalis dinaa la ko fay léegi bàyyil booy bi retiré sa plainte nga bàyyi ko coow li jeex man ma fay la xaalis bi xam nga mu ne ma comme yow yaa ngi Europe munoo nekk Europe di jël garantie affaire yooyu ma ne ko noonu amul problème man dinaa la yónnee sa xaalis nga bàyyi booy bi. ba léegi sam benn copain bu nekk foofu sax moom moo yónnee sa numéro nii moom it moo woo ko na ko pour mu dem foofu moom dafa ñëw vacances foofu ma ne ko léegi yow demal ci Lamine Sène nga wax ak moom. même waa ji dafa dem ba mujj bëgg a jël 6 jours am sax tey la ko Lamine Sène ci la sam benn bu rakk mu ne comme jàmbur moo nar a ñëw bay tayle séjour am pour coow lii moom na jël engagement moom engagé bor bi léegi comme booy bi ñu koy jàppale doo ko nangu téléphone am fekk nañ ci moom 82,000 bu ñu jël 82,000 yooyu léegi moo war a def 518,000 man leen léegi nañ def décharge man ma yónnee leen 518,000 yooyu mois bi laa leen waroon yónnee xaalis boobu 518,000 yi. léegi bi ñu demee waxtaan ba pare après léegi bi gars yi bàyyi ko léegi comme am nañ décharge léegi gars yi dañ ko libéré mu dem. léegi booy bi bu mu génnee moom it dafa def certificat médical léegi porte plainte Lamine Sène boobu léegi bi mu demee porte plainte man na topp ci ak sama copain boobu ak mbokk yi yëpp na ko mu bàyyi mu sedd xam nga histoire li koy fay moo gën li koy taal. bon xam naa nag mère boobu ak jabar ji nga xam ne moom la nekkal yaakaar ne xam nga mooy jabaram mooy suturaam moo ko war a suturaal moo ko weer def ko lii xam nga ci la topp nag parce que même jabar ji da ko porté woon plainte parce que nee da koo dóor. léegi ci la sama copain boobu waxtaan ak jabar ji ba jabar ji moom it retiré plainte boobu yaakaar ne lépp jeex na xaw ma nag lu ci xawaat ci diggante bi parce que jeudi la jógee ko Kaolack dem Touba sama yaay du ci fa doomam départ. bi muy ñëw sama yaay yëgu ko parce que sama yaay mu ngi teg ni kii yow ne yéen leen ma ko te Moustapha moom mu ñëw ndékki xam nga gars yi xool bu ne ko Tafa ka nekk mu ne bon de kan na dafa dem ci guddi yi ndeketoo moom dem na foofu bi mu demee xamul lu ñu mu jël paaka jam ko après daw te mu ci guddi lañ ko jàpp ñu ngi ko jàppee Ndar mais problème li ci gën a it mooy sama rakk bu jigéen bi police la yendu fa lañ ko téye mu ngi juróomi doom xaw ma juróom-ñaari doom yëgul tinul parce que même biñ jëlee bi mu fukkee boobu moo jël booy bi yóbbu ko këram di ko faj te moom rakam la bi mu ko fajee parce que moom mais kii mooy aide sage-femme yooyu ci hôpitalu Kaolack bi hôpital bu ndaw bu Kaolack bi hôpital ke Saara bu Kaolack bi après tout mu di fu ne borom moto bi ko yóbbu Diourbel sama benn rek bu yore foofu kii di defar ay porte téléphone ak ay yore benn boutique bi kii porte kii téléphone yi habillage téléphone ak ay affaire yooyu fa la jaar xaw ma nu mu demee noonu borom moto boobu jàpp nañ ko sama frère bi jàpp nañ ko xam nga te sama rakk bu jigéen bi may sama rakk bu jigéen dañ ko mujj bàyyi même téléphone am ba léegi dañ ko confisqué police da ko confisqué waaw police nag dañuy def seen liggéey loolu moom man condamné wu ma ko. wax dëgg maa ngi koy naxarlu di ko méttitlu bu ko defee dina la xaw a bett
ñaawlu nañ ko nag loolu moom duñ ko faral it waaw parce que nit ki boo defee loo xam ne moom mu kenn waroo koo def waaw yoon war naa mën a dal sa kaw daan la daan yim la war a daan loolu moom bañ ñu ko ñun suñu bopp dañoo bett waaw di masaw ñi nga xam ne ñoo ñàkk it waaw di leen jéggalu rek waaw te ñu am xolam muñ rek jéggale rek te yàlla tax li ci des nag moom nañ ko bàyyi yoon rek yoon dox liggéeyam Sénégal yi dëkk yoon la te ku def loo mu war a def it yoon dafa war a dal sa kaw duñ ko ci farle it waaye nag comme mbokk la it danañ ko taxaw waaw waaye nag moom duñ ko ci farle moom lu yoon wax ci moom rek yoon dogal ko ñun danañ ko nag xalaas léegi waaw yónnee nga ma ay photo waaw gis naa ci photo yi foo xamante ne ji gémmiñu Moustapha Sall dafa mel ne lu toj voilà dégg nga waa ji li mu expliqué nee na Moustapha waaw ca vas-y gis naa ci photo yi Moustapha Sall waaw gis naa ci photo yi ndem si yàlla Mboose Thiam waaw ak benn décharge waaw ngir sénégalais yi gis ko waaw comme ñun dañuy topp mbir bu mu sës waaw dañu dem ci page xalaas ci Facebook bi danañ gis bagage yooya ñuy gis ñun voilà donc bi mu yoree leen ñooñu xaalis bi biñ ko ñëwee jël si su kër gi yooyu ci seen i wax ñoom nee na dañ ko doon dóor ngalaab ko soo xoolee gémmañu waa ji nga xam ne moo rey jabar ji ñaari xar-xar yi xaw noo koy tudde ci wolof fii nii dafa mel dafa dagg dafa am ay cicatrices te xoolee yeneen photo yi amu ko woon donc du loolu lu nekk ci moom bi mu ñëwee ci kër ga nag noonu moog jabar ji ci seen i wax ne neen jabar jee ko yoole ci la jàpp jabar ji dóor ko daal ba ndogal loolu la am ca mi ngi noonu ki doon wax nag moom mooy magam ñoo bokk ndey ak baay moo waroon a fay sax xaalis bi Lamine Sow seen moomee nag su fekkee mi ngi dégg tamit mën nañoo contacter su fekkee am na lu mu ciy wax suñuy buntu daal ubbi nañ ko Alaaji Aba dégg nga loolu. jàmbaar nga de. waaw jàmbaar nga de. man mi waaw nit ñaa ngi dégg histoire mais. waaw yaakaar naa bu weesoo police. waaw lii yaa ko ci am. ah mais xam nga moom dégg saay boy bi daf may kii léegi. non di ma tànnaat boy bi warul a boy bi te boy bi gi nga bi mu ñëwee ni ma ko teeroo. boy bi warul a ni ko may sa grand frère. Ndiaye waaw léegi boy ma naal dëkk bi kër gi ku miin rek. commencé attaqué Ndoye Bane. bu bëggee ma may ko jàmm. waaw il faut ma dem Chine. waroon na maa wax. waaw. waa ji lan la amel ñële. ba tax ñu dem fekk ko fa mu nekk ñu jël ko yóbbu ba ko torturer. 600 et quelques mille waaw. lan moo tax mu amel leen ko. kooku xam naa business bu ñu seqoon la. mag ji préciser wu ko. business bu ñu seqoon la ñu amel ko ko. mais 600000 war na tax ñu jël. xam nga sax Aba man lu ma ci jàngat. mooy ay du yam ci bopp borom. ki ci faatu. yorul bor de. amee luñ koy. te gis nga moo ca faatu. moo tax say ay. gàtt guddal de. coow lu nekk li koy gàttal mooy gën di koy guddal. kon yow problème bi am Chine ni da nga bëgg mu jeex. da nga bëgg ñu arrêté ko. mais ñoom ñu doon xeexatuñu. xulootuñu. ah déet loo bëgg. kay bëgguma dara.